L'information fiable en un clic. saa su nekk ci seen émission pencum réew mi ñu ci waxtaanee tout ce qui est de l'actualité et de politique tey nag ñu am gan goo xam ni jàpp naan ni kenn dootu leen ko présenté rawatina yéen ñi nga xam ne yéen nekk dans le département de Mbacké mu nekk un homme politique boo xam ni ñëpp xam nañ ko ngay conseiller municipal ci commune bu Touba actuellement ñu ngi ci nawet bi Touba nekk di dund ay jafe-jafe yu metti lool soxla ay ndawam. taxaw ko aussi en tant que conseiller municipal mais responsable politique aussi bu bokk ci parti présidentiel lan nga ñu mën a wax fan ngeen toll ci liggéey bi nga xam ne war ngeen koo amal ngir jàppale askan wi ci mbënn mu métti bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund. waaw dañoo toll ci jamono boo xam ne Matar damay profité foofu rek di masawu. aussi population Touba gépp laay mën a wax. ci jafe-jafe yi nga xam ne am na ci wàllu inondation bi. donc. jafe-jafe yooyu nag bu ñu koy wax commencé wul ren commencé wul daaw yàgg na di am jàpp naa ni man ku miin samay kàddu rek du rek damay nekk ba inondation am may wax ci lu jëm ci wàllu inondation wala may wax ci lu jëm ci nan lañ war a fexe ba dëkk bii di Touba ñu ñoŋal ko mu baax parce que jàpp naa ni bokk naa ci ndaw yi nga xam ni wala bokk naa ci ñi nga xamante ni ñu ëpp lu ñu yëkkati seen kaddu ci nan lañ war a fexe dëkk bi baax. bokk naa ci itam ci ñi nga xam ni action yi nga xam ni moom la ñuy def. ci dëkk bi moo xam lu jëm ci wàllu inondation la comme ni nga ko waxee wala lu jëm ci infrastructure routière la wala lu jëm ci wàllu éclairage public wala lu jëm ci wàllu sécurité ba ci éducation ba ci social. amul ku ma ci ëpp activité wala ku ma ci ëpp action yu muy def loolu yàlla dogal. fii ñu toll nag dañoo toll ci. moment boo xam ne dañuy wax ni lu xew di xew lu ay di njàmbat. parce que wax nga ko léegi population bi nga xam ne ñoo nekk ci Touba jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am ci wàllu inondation bi man yàgg naa ko wax. ni nañu jóg parce que bu ñu demee ba màggalu gi ñu weesu nii. ma ni ku fagaru woon daaw na nga gën a jëlaat say matuwaay ren parce que bu ñu demee ba nawet bi commencé mu fekk ñu ci màggal. lu gën a pire la amoon daaw dina amaat. te loolu bi ñu dikkee ba mu taw. taw yi mu taw ñetti taw yi mu taw nga xam ni ñooy taw yi ci ëpp. boo xoolee bu mujj bi mu mujj taw rek parce que lim taw mi ngi tawoon 15 millimètres yu tegal tuuti. xam nga kon loolu bariwul. mais booba fekk na dëkk bi màndi. kon loolu bu fekkoon période màggal gi jamono booba nan la dëkk biy mel. barki démb rek ci suuru gàmmu gi gis nga bi mu tawaatee am na côté yu mu égut mais côté bi mu laal nga xam ni côté Touba Mosquée bi jàpp Daaru Xuddoos bi. jàpp Madiana. jàpp côté guyu sew. jàpp Gede da ngay gis ni maanaam dundaat nañ jafe-jafe yoo xamante ni bii jàppoon nañ ni lii war naa mën a jeex. loolu nag responsabilité daf ci am yu rëy. ndax responsabilité bi ci am man dama wax ni ministre bi nga xamante ni tey jii moom lañ dénk wàllu inondation. donc bu ñu déggee ci jamono 6 mois ci ginnaaw weesu. ku ne dégg nañu ni lancé nañ fa ay travaux yoo xamante ni bi 15 milliards yoo xamante ni maanaam dañ koy def ci inondation Touba. loolu ñun ñëpp dégg nañ ko. donc jàpp naa ne nag xaalis bu toll noonu kenn waru ko tudd ci lu jëm ci wàllu inondation ci Touba. ba pare maanaam ñu dikk ci nawet bi maanaam inondation yi xaalis bi ñu waxoon ni ñu ngi ko ci dugal. gisuñu à 20% wala 15% yoo xamante ni sentir nañ ko ci jafe-jafe yooyu. mais est-ce que 15 milliards aussi mën na lu bari ci ay inondation non. xam nga inondation moom. ci suñu dëkk bii. bi ñu defee xayma yi dañ ne woon 240 milliards. lañ ni woon moom mooy régler problème mu inondation bi. 240 milliards. 240 milliards. 240 milliards. lañ waxoon ni moom la ñuy dugal ci wàllu inondation bi mu mën a régler. kon 15 milliards du ca dara. moo tax ma ne la bu fekkee dañoo jël 15 milliards nag dugal ko ci nawet ñëw. mais 15 milliards yooyu war nañoo sentir ni 15 milliards yooyu am na benn 1 kilomètre boo xamante ni réalisé nañ ko ci baax na. léegi ñooñu nekkoon nañ ciy jafe-jafe nekkatuñ ciy jafe-jafe man foofu laa doon xaar. mais malheureusement amut. te foofu itam dama fi ñëwaat parce que wax naa ko barki démb. le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye aussi annoncé woon na un programme de 60 milliards yoo xam ci 4 ans lay diire muy dëkk bii di Touba loolu sax yaakaar naa mooy 15 milliards par at yi ñaari at yi di 30 milliards ñeenti at yi di 60 milliards ñu annoncé woon ko loolu aussi fan la mbir yi toll parce que aussi yow moom nga àndal moom mooy le président. waaw xam nga di nga jënd oto boo xamante ni oto bu baax la nga génne ko 0 kilomètre jox ko chauffeur bu mënta dawal. mu yàqal la oto ba ci ñaari fan wala mu dóoral la ko ci garab. kan mooy chauffeur bi Cheikh Tidiane. mooy Cheikh Tidiane Dieye.
xam nga yéene boobu lu mu am. ak mébét yooyu ak xaalis boobu lu muy bari bari. boo ko joxee dañ ko war a daax. non Cheikh Tidiane Dièye man bu ma doon président de la République. Cheikh Tidiane Dièye wëratuta nekk di seesi ci conseil des ministres parce que ministre boo xam ne dañ la jox benn ndomba tànk jox la benn direction nga nekk ci maanaam lu mat ñaari at jàpp ñetti at. te ba fii may waxee yow nii ña doon jàmbat en 2024. ba fii may waxee yow nii ba 2026 ñooñu ñuy continuer di souffrir. te moom nga nekk ci ministère boobu lan mooy bilan. kon jàpp naa ni kooku donc dañ ko war a génne indiwaat keneen parce que peut-être fekkee liñ ko jox da koo mënut. wala attanu ko am na ñeneen ñu ko attan. mais Cheikh Tidiane Dièye daaw ñëw na fii injecté fi ay milliards Touba annoncé ko dem ci Bakel yóbbu fa ay milliards ñu wane ab taxawaay ñu gis taxawaay boo xam ni wane na ko mi ngi doon dem ci côté sinistré yi di leen seete di leen nemmeeku jàpp nañ ñu aussi am na ay bassin de rotation yoo xam ni fii au niveau de Touba defaraat nañ ko wala defar nañ ko yooyu yëpp aussi est-ce que nekkul yoo xam ne ay résultats yu positif la. waaw xam nga Cheikh Tidiane moom mooy ministre bi nga xam ni moo gën a neexe wax. discours am moom bu discours ba pare rek nga ni gongo. waaye boo wëlbati ko boo toppee ci jëfam di ko xool sero koy gis. loolu nag moom yaakaar naa ne bari na ñoo xamante ni boo leen laajoon dañ leen di Cheikh Tidiane Dièye moom gisuñu ay résultats am. kooku donc jàpp naa ne du indil président de la République ay résultats te aussi. ñun Touba damay wax ne dañoo am ñaari problème yoo xam ne ñaari problème yooyu lañ bëgg ku ñu ko régleel. te loolu aussi ñun moo ñuy dimbali ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mouvement présidentiel bi di jàppale le président de la République. parce que boo nekkee ci un parti. nekk ci parti pouvoir nga bëgg parti pouvoir bi ki ko jiite am ndam. benn mooy da nga koy liggéeyal ñaareel ba mooy da nga koy informer li nga xamante ni bi maanaam mooy jafe-jafe population bi. loolu nag ñun dañ ca nekk parce que man damay wax ni ba may taxaw di jàppale président de la République di ko défendre ci ay idées nii am nañ un président jeune boo xamante ni bii jàpp naa ne buñ ko taxawoo encadré ko ànd ak moom danañ mën a liggéey parce que benn mooy ndaw la moins de 50 ans la. nekk même suñ génération. du dëgg ba ca topp mooy mu doon ñu toll ci àdduna toll ci Sénégal foo xamante ni dañuy ndaw ñi ñoo war a jël relève bi. pour defar Sénégal lu ëllëg. kon jàpp naa ne kooku bu mag ñi taxawee mën a ànd ak moom encadré ko gunge ko nga gis boo toogoon ci table conseil des ministres am na ñu ko fa mag. mais mooy seen kilifa. mag ñooñu nag bu ñu dikkee ba ànd ak président de la République ñëwal ñu gunge la ci vision bi nga am pour defar Sénégal jàpp naa ne ndaw ñi kenn waru leen ca jiitu. moo tax informer président de la République fii ci dëkk bi ñu nekk. ni ko am nga fay ndaw yu am taxawaay. waaye ndaw ñi fi nekk nag am taxawaay lan nga leen gën a war a jàppale mooy. li ñuy wax population bi ëllëg ci yow. muy résultat yoo xamante ni mën nañ ca teg baaraam mooy ñaar. mooy infrastructure routière yi. ak assainissement bi. yaa ngi wax Touba jafe-jafe yi nga xam war ngeen ko jottali le président de la République bala ñuy ñëw ci politique au niveau national faaw ñu des Touba ba tey bu yàggul Cheikh Tidiane Dièye inauguré na fi lu mat ñetti forage yoo xam ne ci liggéeyam la bokk Touba am problème mu ndox muy l'eau potable di ndox mu set ñu am jafe-jafe bi muy ndox bu ñu mën a naan l'eau pluviable muy ndox bi nga xam ne mooy jógee ci kaw di taw comme ni nga ko waxee ñu am jafe-jafe bi du am fu mu dem mais même les eaux usées maanaam ndox mi nga xam ne dañ koy jëfandikoo muy yi soxna yi di fóoteeg raxaseeg yooyu bu ñu paree duñu am fu ñu ko versé nga wax ko ci problème mu tali yu aussi Touba ci côté cet gi lu bari des na ban politique nga jàpp ni moom ngeen war a taxawal en tant que ñu doog bokk ci mouvance présidentielle bi ngir saafara mën a am ci yooyu les mbir sàll. xam nga wax nga ko léegi nee nga eau potable bi ak eau usée bi. am na programme boo xam ne président Macky Sall defoon na ko fi ñu commencé woon ko ci eau usée boobu. boo gisee sonu Daaru Xuddoos. jàpp Gédé jàpp Daaru Minam jàpp côté gaar bu ndaw bi côté Gédé. amal na réseau. mais Cheikh Tidiane Dièye bi mu ñëwee. liñ ko doon xaar mooy réseau boobu ñu continuer yeggale ko. parce que bu ñu ko defoon jàpp naa ni problème yi am nii tey jii du am parce que dëkk bi day màgg. luñ gën a dem di ko gën a soxla. kon loolu benn la ci loo xamante ni essayam la parce que fi ñu tuuti ba fii may waxe yoon nii travaux yooyu fam yeman fa la yem ba fii may waxe yoon nii. te loolu lu ñu war na def la. kon moom bi mu dikkee jàpp naa ni état bu nekkee état continuité bi mu dikkee maanaam loolu war nañoo fexe ba nga xam ne war nañ ko mën a réaliser continuer parce que defoon nañ ko ba nga xamante ni yeggal nañ ci à 60% ou 70%. à 60% ou 70%. waaw léegi kon loolu lan moo tax moom mënu ko yeggale ba léegi. 2 ans ba léegi nii maanaam amul benn ouvrage boo xam ne maanaam defaat nañ ko ci loolu loo xam ne continuer na. benn kon loolu dèjà mooy ak esegam. ba ca topp mooy wax nga ko wax na fi ñëwoon na fi nii wax na ni ndoxu naan bi. balaa màggal travaux yi dinañ commencé Lac de Guiers bi dina ñëw. ba fii may waxee yow nii. travaux yi commencé gut. ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. ko ci gis travaux bu commencé fu ñu ko commencé wala fu ñu teg xeer bi nañ ma ko wax. waaw gis travaux yi commencé gul. waaw ci wax rek lañ toll ba léegi. mais ñun li ñuy xaar mooy jëf.
parce que bañ dalee jàmmat manque ndox dafa yàgg. en tout cas yéene la wax nañ autoroute de l'eau wax nañ yu bëree bëri. waaw autoroute de l'eau bi mooy li ma wax rek ba léegi nii maanaam ci wax rek lañ toll. ba mu ko fi waxee ba mu ko fi annoncé wax ko léegi ñi ngi ci ñaari at. te jàpp naa ne loo xamante ni maanaam lu urgence la loo xam ne dañ ko war a def daar nekk ci. pour ñoo xaar suba ak ginnaaw suba. loolu dañ ko war a mën a daal di def. parce que déggaat naa fan yee sax ñuy commencé di waxaat naan waa léegi est-ce que duñ jëli ji Touba Bogo ndox wala duñ ko jëli ji bon ça passe. kon déjà mel na ni kon autoroute de l'eau boobu ñu doon wax man maa ngi ciy commencé amaat beneen jeexi jaax. maam da nga jàpp daal du projet boo xam ne saytu woon nañ ko ba mu leer dañoo toog rek daal di wax. en tout cas nañ ci xippi suñuy bët te xool. te déglu xaar ba xam. waaw yaa ngi wax dëggaluguma ni du am. dëggaluguma ni dina am. mais lañ ma waxoon jàppoon naa ni jamono bii war naa fekk maanaam travaux ouvriers yi moom commencé ba nga xamante ni xam nañ ni fii ak màggalu déwén fii ak 2027. Touba dinañ am ndox mu neex. man jàppoon naa loolu. comme ba fii may waxee yow ni commencé gud nag. te maa ngi déggaat ci yeneen sources yu may amaat yoo xam ne ñi ngi naan maanaam est-ce que duñ jële ji waat ndox Touba Bogo mën nañ ko Touba Bogo bu ñu fa jële woon ndox problème bi rek léegi yooyu. man ñaari wax yooyu ba léegi daf may xaw a jaaxal parce que buñ xësee jël benn voie ni lii la ñu war a def ñu nekk ca loola. man jàpp naa ne dox jëm ci loolu rek la ñu war a def. waaye waruñoo dugalaat beneen galgal naan dañoo war a jëlee wa jawaat feneen. dox jëm ci loolu ngeen war a def di leen fàttali ni ñu ngi toog ak Modou Sall Nayler nekk membre ci parti bi nga xam ne moo di Kiraay nekk koo xam ne aussi conseil municipal la Modou Sall Kiraay ci département de Mbacké parti bi mu taxawee yàggul ak léegi matagul ñaari weer Kiraay Mbacké am nañ coordonnateur mais commune de Touba ci tànn bi nga xam ne war nañ ko tànn coordonnateur mu am ay jàppante ci seen biir entre le camp d'Habib Diop et le camp de Moustapha Diouf Lambaye yow am foo ci féete mën nga ñëwaatal ci mbir boobu ak parti bu bees aussi est-ce que loolu teelul ci jàppante yi nga xam ne nga am seen biir. waaw xam nga man fu ma féete man ci dëkk bi laa féeteel man ku mën a xew ak ku mën a doon ci àdduna man damay wax ni man dëkk bi laa faral dëkk bi laa féeteel lépp loo xamante ni gis naa ni lii mooy njariñul dëkk bi man ca loolu laay dox jëm ak ku mën a doon te damay wax ni la Sidi Lamine Niass waxoon rek laay wax lem ni woon bindal ma ci sama drapeau Allahu Akbar de moo ma gënal bindal ma ci kaar Njaga Njaay Akbar wala Max Akbar parce que nee na bu dee naxaate itam naxaate ku baax la man damaa gëm doomu Touba man damaa gëm produit Touba ni ma gëmee produit sénégalais ba xam ne sénégalais bu nekk fu mu mën a dem ci adduna bi man moom laay gëm mu am bu amee moom laa gëm bu ñàkkee moom laa gëm noonu laa gëmee doomu Touba jàpp ni doomu Touba man bu amee moom laa war a àndal bu ñàkkee moom laa war a àndal parce que bu ma yeewoo moom laay xëy di gis parce que mënu ma comprendre man ñu jële ji Habib Diop fële Habib Diop ñoo bokk parti ci parti bi la bokk ci mouvement présidentiel bi la nekk d'accord day jàppale président de la République loolu bañu lu ma ko d'accord mais ñun waa Touba ñun bu ñu nangoo ñun par exemple tey man na maa nangul Moustapha Diouf Lambaye nekk coordonnateur parce que benn coordonnateur lañ tànn mën naa koo nangul Mohamed Cissé mu nekk coordonnateur parce que benn coordonnateur la ñuy tànn mais mën naa koo nangul keneen mais man mën naa ko nangul sama bopp parce que bu dee parcours politique ñoom ñooñu ba ci Habib Diop kenn ku ma ci ëpp parcours politique amul mais da ngay nangu ni nit ki bu fekkente ni bi même boo ko ëppee parcours politique itam te nga xam ne maanaam kii leer na leen di bu ñu ko yéenee lii mu gën la ko attan mën a dem ak moom question de légitimité la waaw moom laa lay wax moo tax man la maa leen ëpp parcours politique boo ko xool parce que maa leen njëkk a politique mais dama leen koy nangul dama koy nangul Lambaye dama koy nangul Ahmed mais Habib Diop du ma ko mën a nangul la moo tax ko mën a nangul mooy ñoom ñooñu dañoo bokk dëkk ci dëkk bi maak ñoom bu ñu yeewoo ñoom dañ leen gis ku am ngénte di leen gis ku am dëj di nga leen gis ku am ceet di nga leen gis bu nit ñi nekkee ci problème comme nii ñu ko defee nii di ngeen leen gis ñu nekk ci biir askan Habib Diop amul kër Touba Habib Diop xawma fi këram mais pourtant ay mbokkam def nañ point de presse non ay ñëpp ami mbokk ci Touba Touba ñëpp a fi ami mbokk Touba ñëpp a fi amu mbokk dëkk la boo xamante ni bi maanaam doxu daje la sëñ wax nañu aussi ay waajuram fi la juddoo fi la ay waajuram laay loolu da ci dara am nañu seen i waajur juddoo ci Touba gi màgge fi yaroo fi ba toll ni ñu toll ñu denc leen Touba gi wala ñi ngi nekk Touba gi di dund ba léegi te nekkatuñ ci dëkk bi amuñ fi mais bu ñu sukkandikoo ci seen wax naan dama lay relancer nga continuer dañu wax ne Habib dafa demoon jàngi moo tax xëy na gars yi xamuñu ko ci géopolitique bi ak yu ni mel mais Touba dëkk loolu aussi est-ce que nekkul lu raisonnable mu juddu génn dëkk bi dem jàngi ñibbisiwaat ci dëkkam waaw xam nga koo xamante maanaam d'accord ba tey loolu amul problème waaye dama ni la buñ ne la yow yaay coordonnateur communal bu lu toll ni commune Touba jàpp naa ne bu watee jotee war ngaa mën a toog ci suuru élection yi nga watee Touba Habib Diop bu watee jotee du watee Touba bu fekkee fii may waxee yow nii demul sensé carte électeur am fii may waxee yow nii
Habib Diop bu wootee jotee du wootee Touba ku mas a dégg Habib Diop fii ci Touba. yow mosoo ko dégg en tant que yéen ñi nga xam ne ay taskati xibaar ngeen mosu ngeen a dégg tur Habib Diop ci Touba mosu ngeen a gis jëfi Habib Diop ci Touba. mosu ngeen a dégg ñun la Habib Diop ma nga ne wala Habib Diop def na fi wala Habib Diop def na kañ ngeen ko dégg mooy biñ tuddee ni parti Kiraay taxaw na Habib Diop bëgg a wuti base politique fu mu dem ñu dàq ko ne ko du fi nekkoo fi woon xamuñu la ñu ne waaw Touba daal mooy dëkk nooy neex bi nga xamante ni moom dañ naan ña fa nekk moom jànguñ xamuñ dara soxlawuñ ci seen bopp dara nañ dem ñoom ñu jiital leen loolu dootu amati. loolu jeex na Habib Diop fa mu dëkk na dem bu dee doon coordinateur mu coordonné fa ñii nee nañ Diourbel la dëkk wutal nañ ko ñaari adresse nag parce que ñenn ñi nee nañ Diourbel la dëkk ñenn ñi nee nañ Kaolack la dëkk boori Kaolack waaw dégg nga comme booru Kaolack la ñuy wax ñenn ñi diggante bi la ñuy wax kooku nag man du ma nangu mu mel ni koo xëy ne ni maanaam li ma koy tuddee teefanke boo xamante ni maanaam teefanke mooy lan walla baat boobu nag bëggoon naa sàll nga leeral ma ko teefanke boo xam ne da ngaa dikk ci dara lan mooy teefanke maanaam jënd ay xar gur leen jiitu ñu topp ci sa ginnaaw maanaam di dox boo taxawee ñu taxaw boo doxaatee ñu dox sàll la mooy teefanke teefanke mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci dara lii di jëndi xar ñun duñ ay xar yoo xamante ni dañuy jënd loolu dafa jeex gis nga politique gu Ousmane Sonko boobu mu xewaloon lu ñu wax ñu ni pro wax na nangam ak nangam topp ci ginnaawam wala ñu ni coro wax na ñu topp ci ginnaawam loolu dafa jeex nu Seex Coro mais bàyyi turu jàmbur bi nga Seex Coro Coro ji mënu cee ñàkk ndax loolu ñu ko dudd Seex Coro Coro ji kay kenn mënu ko ñàkk boo ko ne Seex Coro ji dama dégg ma ñu dindi ko fenn moo tax wala ma wax Seex rek sama xarit la moom garawul dégg nga kon jàpp naa ne ñun doonut politique boobu nga xamante ni ñoom moom lañ doon dund di ko def déedéet ñun nekkuñ ci loolu ñun politique dañoo politique 2004 laa commencé man di politique booba ñu bari fii ci groupe WhatsApp yi wala ay yeneen xewuñ léegi nag la politique neex ñu bari nekk ci groupe WhatsApp yi kenn ku nekk di wax toog jënd sa téeméer connexion di wax mais politique dafa am ay réalité mais du ñu nangu y a une personne là jóge fee dikk ñu ni la yaay coordonné commune Touba ñun ñu topp ci sa ginnaaw di yàlla ngi xanaa ñun dañoo bëggul dara mais askan wi war nañ laa xam kilifa yi nekk fii war nañ laa xam te bul fàtte ni boo nekkee coordonnateur commune Touba ci mouvement présidentiel yaa nekk ligne bi nga xamante ni moo dox diggante population bi ak président de la république diggante population bi ak parti politique bi nga xam ne moom ngay défendre ligne boobu loolu moo tax ngeen di xeex pour maanaam affaire non si dañuy xeex parce que xamul tax ñu ciy xeex parce que tey jii boo dee ko mel ni Mouhamed Cissé muy fanaan Touba di fi yendu xam fi dëkk fi ay njabootam dëkk fi mu nekk Touba kooku nga am problème dem ca moom ni ko damaa am problème nangam lijjantil ma ko daa gën a yomb ci ngay xaar ku nekk Kaolack wala nga xaar ku nekk Diourbel wala ngay xaar koo xam ne bureau ma nga ca France. pourtant Habib léegi dañ ko Habib nga gis nga dem ci Moustapha Diouf Lambaye mu dëkk fii Daaru Mardaan gii 28 Daaru Minam diggante Daaru Minam ak Kër Ñang la dëkk diggante boobu jàpp naa ne kuy seet Moustapha Diouf Lambaye boo ko gisee fekk ko fa jafe-jafe yu fa nekk dana ko xam kilifa yi xam nañ ko yéen ñi ñëpp xam ngeen ko tout le monde courant très bien xam nañ ko man mi di wax ak yow même chose léegi nag ñun du ñu nangu nag loolu ñu dem jëli koo xamante ni maanaam ku soxla doo ko gis loolu ñi nga xamante ni maanaam dañoo nekk ñoo xamante ni maanaam amuñu ambition gëmuñ seen bopp gis nga nit da ngay gëm sa bopp bu fekkee maanaam nit ba ngay commencé di politique wala ba ngay commencé di yëngu di def action sociale wala ba ngay commencé di jàppale nit ñi maanaam xamoo ko nga nekk ci ba saw tur ñu xam ko nga nekk ci ba askan wi reconnaître nga nekk ci ba maanaam ku yor parti politique mën a dikk jël si leen ne la kaay jàppale ma wuroo xeeb sa bopp gu toll ni maanaam yegg yoori loxo maanaam fas yéene maanaam ànd ak ko teefanke maanaam mu jiite la ngay topp ci ginnaawam di yàlla ngel gi loolu man du ma ko nangu. li ngay wax ñu bari ñu bokk ci seen parti bi démb rek doon nañ amal ab point de presse. Habib Diop lañ àndal. te ñu ngi bokk ci parti Kiraay. non xam nga ree damay jàpp ci point de presse bi ma ko gisee ndax yow kuy liggéey ci commune Touba koo xam ne commune Touba nga dëkk nee nga commune Touba nga bëgg a coordonné te saa foo dee def point de presse daw ba ca ginnaaw gendarmerie bu Mbàkke ba dem làqatu fa boole ko woo waa Mbàkke ñu lay mobiliser pour feesal la lab saal. mais est-ce que defuñu ko pour seen sécurité parce que woote nañ fi am ndaje gars yi neen da ngeen koo saboté da ngeen faa ñëw indi fa ay xeex lu ne ngeen indi ko fa est-ce que nekkul ne aussi ñoom loolu moo tax ñu def ko. non nit ñi ñoo garaw xam nga Habib teefanke Diop gars yi dañ koy nax yoo xamante ni bii maanaam gars yi boo dikkee boo dee wane ne maanaam damaa yor dara wala maanaam damaa dikk maanaam ngir jiite leen wala kii ak yooyu ñi nga xam ne maanaam amuñu fayda ab serengal lañ lay jam di la muuc ba nga ni kësëg ñu football la nga sànni nga dem soyoon dañ koy nax ci jox ñu nangam boo ñu joxee nangam danañ la seereel gars yi parce que gars yi mënuluñ la dara danañ la mobiliser bu ñu la defalee la mobiliser bu ko presse bi jëlee bu ko gars yi gisee xam ne dóor nga leen politique yooyu ñuy politique gis nga loolu ku tardé looloo la tardé loolu la politique la quand même non loolu politique nag loolu heure la ci moom Habib dama ko yërëm sax ndax xam naa ni ndeysaan xam naa ne bëgg naa jàppale président mi ngi daj lu nekk di mbëkk buntam fu nekk
waaye ndeysaan dafa dajee gut ak ñu normal ñoo xamante ni xam nañ ni ñii président la ñu yàppale parce que dafa dajale am mbalitum nit ñoo xamante ni bii maanaam seen i bal jeex nañ maanaam ñooñu lu ñu am ci journée bi rek li ñuy wut gis nga politique dëgg la baax na trop mais gis nga boo demee ba bëgg a jëriñ sa askan bëgg a jëriñ réew mi da ngay xool ñi nga xamante ni maanaam ñi ngi xalaat seen avenir suba ak ginnaaw suba mais boo demee ci koo xam ne maanaam nee na man daal soxlaatuma ci politique dara parce que xam naa ne perte naa ci contrôle ba pare mënatuma cee am dara lu dul naa ci am weccet woo xam ne maanaam naa ko def sama poste kooku boo ànd ak moom da ngay tardé du la indil résultat mais Sall aussi ngeen nekk dans une situation boo xam ni bu doy waar la parce que yéen ak Pastef wala Pastef moom ak Diomaye ñoo ànd jëlandoo réew mi bi ñu jëlee réew mi séparation am na ci seen biir kiiraay ñu bari bàyyi Pastef di mu rejoindre kiiraay est-ce que bu ngeen tijjuwaatee benn front aussi ci seen biir loolu du leen yàqal lu bari parce que ñu ngi waaj ay élections législatives yi gars yi nee nañ dinañ dissoudre assemblée nationale bi wala boog Serigne Gueye Diop wax na ko bu yàggul annoncé na ko en tant que ministre ni fii ak décembre président de la République mën na def lu mel noonu te dañ naan nar doon wax ci naar bu mag bi la ko déggee local yi gars yi ñi ngi xaar ngir ñu jàpp datu élection yi ak élection yi waaj a ñëw yëpp est-ce que baax na aussi ngeen di jàppante seen biir ba pare war a jàmmaarloo ak waa Pastef ak APR. waaw xam nga front moom ñun ubbiwuñ front dañoo jaar ci yoon woo xam ne mooy yoonu dëgg bi mooy ñun Touba lañ nekk di politique di jàppale président de la république ndam liñ bëggal président de la république ak résultat yi ñu ko bëggal waa Touba dañoo sas nañu ñun kenn du ñu jiite ku dul ku dëkk ci dëkk bi ak ko ñu xam ñun waa Touba ñu ko sasuñ ko suñ bopp loolu buñ ko bëgg na nangu Modou Sall nay leer bu ko nangu woon waa Kër Ñang ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci base politique am ñoo naan ko Modou Sall nay leer li nga bëgg duñ ko def parce que mënuñoo ànd ak yow pendant des années di ànd ak yow di xeex guddeeg bëccëg ngir bëgg dëkk bi baax ñu dem ba dara desut lu dul ñun ni nañ tànn njiit loo xam ne moo ñu jiite pour coordonner ci dëkk bi nga wëlbati ko dem ànd ak koo xamante ni maanaam mosuñu koo xam ci A mosuñu koo xam ci B nga jël ko jiital ko ci suñ kanam loolu ñun duñ ko def loolu tax ñun ñi bëggal président ndam ñu ne ñun li ñuy def mooy ñun ñi dëkk ci dëkk bi xamanteeg waa dëkk bi soxla suñ présence ci dëkk bi xam ne ñun kat ñi ngi leen di taxawu ñi ngi leen di jàppale ñu ne ñu yéen lu ngeen nekk ñu nekk ci mais lu ngeen nekkul duñ ca ne loolu tax ñu ne nañ booloo nag ñun àndandoo nekk benn jël kenn ci ñun sapote ko jiital ko ci suñ kanam le temps que parti bi di structuré ñu ànd ak moom liggéey pour ndamal président de la république xam naa loolu nag bu dee Habib dafa bëgg ndam wala mu bëggal président ndam day waaxuwaat dellu su ñëw rancé wu ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk comme ni ko ñeneen ñi defee parce que man nga liggéeyal président ci dëkk bi te doo fi coordonné bu fekkee dafa bëgg a liggéeyal président da nga jàpp parce que am na ñeneen ñoo xam tey jii man am naa ñoo xam ne mën naa leen a xam ñu nekk ci mouvement présidentiel bi nekk ci régime bi ma xam leen ñu di ma jàppale wala Moustapha xam leen mu di leen jàppale wala comme ni ko ministre Cheikh Diba defee di leen jàppale loolu du ci dara mais jëmmi baatu coordonnateur commune Touba loolu képp ku am xel wala kuy xalaat ak kuñ la mën a désigner maanaam ku dëkk Touba moo ko war a doon mais waruñoo jël ab jàmbur bu dëkk ci àll ba di ko def yaa xayti loolu kii nga xamante ni maanaam mooy donga bi gën a tuuti nga xam ne xamul dara ci sax ci politique boo ko laajan mun la Touba ku ko jiite da ka war a dëkk ci dëkk bii man loolu laa gëm man ci loolu laa nekk Sall xam naa seen mbirum parti moom bu ñu ko toppee li ñu ci war a wax bari na lool moo tax dañuy taxaw foofu parce que seen mbirum parti bi xam naa ni relevé fii du yomb mais assemblée nationale jëloon nañ ab proposition de loi ngir encadrer les crédits spéciaux ginnaaw le gouvernement du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Al Amine Lo ñu wane seen ñàkk d'accord ci mbir mi parce que dañoo jàpp ne loolu domaine réglementaire la mais du domaine législatif moo tax ñu attaqué woon ko ci kanamu conseil constitutionnel conseil jox li nga xam ni moo di l'exécutif bi dëgg daal di wane ni loolu kon domaine réglementaire la mu jàpp ni projet de loi bi nga xam ne yóbbuwoon nañ ko mënuñu ko adopté wala proposition de loi bi nga xam ni yóbbuwoon nañ ko mënuñu ko adopté loolu lan moo ci sa gis rawatina ci mbirum crédits spéciaux yi. xam nga Ousmane Sonko moom depuis ba mu ñëwee ci nguur gi ba bi mu génnee ci nguur gi dem forcé dem assemblée nationale ba fii may waxee yow nekk président assemblée nationale illégal ba fii may waxee yow nii Ousmane Sonko ak ñi ay nitam kan moo mas a gis ñu débat ci économie ak développement réew mi duñu ko def ñoom daal seen mbir yëpp yaama ni maani la kii am na lii kii sàcc na lii kii xaalisam kii weccatam Ousmane Sonko ak njabootam. ñi mu àndal yëpp ci loolu la ñu ne. dama ngeen dafa dugg assemblée nationale illégalement. non daf ko foxarti.
parce que koo xamante Pourtant, ne même conseil bi leen- conseil bi leen démissé jox woon dëgg. assemblée nationale waratoo nekkati ensemble Ousmane Sonko mais le doyen Alla Kane bi muy annoncé le doyen Alla Kane bi muy annoncé. doyen Alla Kane moo ko Ousmane Sonko mburu foofu ko fëriñ kiif mais ñoom mais ñaar. dañu Ousmane dafa waaye dafa naan suspendre xam nga lafañ moom boromee mbaam lay faral nañ ma jéggal dégg nga doyen Alla Kane man ay waxam gëmuma ko Ousmane Sonko la mu waxoon dem démissionner assemblée nationale dem nekk premier ministre loolu laa gëmoon ba mu ca génnee parce que li tax nga xam ne ay deal ak i magu yi ci lañ nekk président assemblée nationale El Malick Ndiaye bu demee ba Ousmane Sonko démissionné mu dikk maanaam cédé ko place ba demaat nekkaat vice président assemblée nationale xam nga nit ñi dañuy fooyee réew mi parce que dara ñuru leen kenn ku nekk li ngay def mooy nooy protéger sa morom ba mu toog ci siège bi ak nooy fexe ba dëgëral sa bopp ci siège bi loolu dong lañ nekk député député ya fa nekk nag am na ñoo xamante ni bii xam nañu loolu ba nand nañ loolu ba commencé nañ nag di jël seeni responsabilité parce que xam nga lu tax wax nga ko léegi fonds politique yi ak crédit spéciaux yi Ousmane Sonko am na ay fonds lu tax bi mu génn nekkee ci gouvernement bi musu wax assemblée nationale ni leen nañ ko encadré waxan na ko mais waxoon na ko wala waxu ko dañoo waxoon ne non attends dama ni ndax Ousmane Sonko yéen ñiy seetaan Ousmane Sonko bi mu nekkee premier ministre ñu koy jox fonds politique ndax booba député yi nekk assemblée nationale ñoo fa nekkoon wala nekkuñ fa woon du ñoo fa nekkoon mais est-ce que Ousmane Sonko mas ngeen a dégg mu ni nañ dugal procès de loi ñu dem encadrer fonds yooyu pour xam fu ñu koy dugal mësu ko nangoo def pourtant nee na président moo bañ mais yàgg na ko wax président non déedéet président bu bañoon Ousmane Sonko lu ko président wax ñaata yoon ngeen dégg Ousmane Sonko taxaw ci télévision yi jàkkaarloo ñëpp naan président wax naa ko lii wax naa ko la loolu est-ce que masoon na koo tudd mësu ko tudd nit ñi bu ñu fayee seen i xel mam fa nekkee ma ngay jël lañ koy jox fonds yooyu ma ngi koy jël di ko dugal fu ko neex naan dama cee tabax dama cee faj ay nit ak dama cee dimbali ay nit ak dama cee def social na génne facture yi wane ko facture yi mu ci def social non 1 milliard 700 millions yu tegal mënuñ la ko boole ak nga boole ko yor sas mbattu saa foo xëyee dem naan président dimbali ma ci nangam ñu lay jox ngay def fu la neex ba pare wëlbati ko génn bëgg a ji ba gis nga nit ñi nañ bàyyi yi ñuy foyee Ousmane Sonko gars yi nañ da ngeen a bëggul ñu encadrer crédit spéciaux waaye Ousmane Sonko bu mu ñu ray ak wax parce que xam nga lu tax gis nga Ousmane Sonko buñ toppan ay dossier am topp ay nitam yii muy àndal seeni dossier kenn waxatu ko li ñu luubal ci réew mi ak li ñu yàq ci réew mi golo sax yàqu ko ca tool ba parce que fan yii dégg naa ñuy taxé président de la République naan waaw ay mbalit yi nit lay for dafay jël ay nit yi Macky Sall yoo xamante ni mbalit yi mais Ousmane Sonko kan moo ko ëpp mbalitum Macky Sall ñi mu yor kan moo ko ci ëpp mbalit ci li Macky Sall yor ñu nga jàppee ay mbalit non defal ndànk rek ma wax la gis nga fii ñun lépp la ñuy xam parce que tëdduñ nag di nelaw Ousmane Sonko mi ngi ànd ak ay nit ñoo xamante ni bii maanaam bu ñu yoree bu ñu yërifee 500 000 francs yoo xam ne dañ ko fanaanoo Macky Sall tax te jamono bii ma wax ñi ngi góor ci ay milliards ñi ngi góor ci ay milliards loolu dossier yooyu bu ñu ko tijji woon kon dina neex de loolu nag defal ndànk rek yooyu muy wax noonu xam na ko bu baax te ñooñu ñu ngi ci wetam ñooñu ñooy financé ñooñu ñooy def bu nit waxee ci dara ñu yëkkati ay millions saañ sa gémmiñ ni la bul waxati parce que xam nga sénégalais yi ñu ci bari dañoo gëmul lu bari da ngay wax loo xam ne leer na li ngay wax ni mooy dëgg ba pare nga wëlbati ko maanaam ñu jël xaalis jox la nga ni pat mais Ousmane Sonko am na ñu mu nekkal ñoo xamante ni bii leer na ko nit ñi ay milliards ci lañ boof te Macky Sall bi fi Macky Sall di nekk Macky Sall leen a defi milliardaire parce que bu leen Macky Sall di futooni milliardaire mësu ñoo yilif 500 000 yu fanaan ci seen poste te ay milliardaire lañ ñooñu fan lañ jëli milliards yooyu ok financement yi ñuy def di defar ay jumaak di defar ay jàkkaak ak di jël loolu xaalis léegi ñooñu nañ leeral kon mbalit moomu ci kër Ousmane Sonko la mbalit maanaam camion mbalit yi bu ñuy tonni mbalit kër Ousmane Sonko fa lañ war a dem tonni mbalit moomu nga xam ne maanaam ay salus lañ yor xaalis lañ yor boo xamante ni maanaam ñi ngi ciy def lu leen neex te kenn lijjantiwu ko léegi nag mu bëgg a dikk bëgg a lijjanti xaalis boo xam ne président de la république kenn ku nekk xam na ni depuis Senghor ba ci Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall fonds politique yooyu naka jekk dafa am ñun dañoo dem ba nga xam ne maanaam li ñu naan secret d'état Ousmane Sonko ku njabootam dañoo wuññi secret d'état teg ko ci mbedd mi muy lu kenn mës a gis réew mi fi mu toll nii maanaam daanaka ko fi nekk itam da nga jiim loo man def loo man président de la république day jàmbaar rek bëgg a yor réew mi ci jàmm mais Ousmane Sonko li mu yàq ci réew mi ak li mu wuññi ay mbóot ci réew mi ak yim dem ba xamal ko nit ñoo xam ne maanaam kenn waru ko woon a xam secret d'état secret de défense Ousmane Sonko lépp lay taxaw di ko weer ci digg mbedd mi mais du noonu kër kenn du ko yore noonu kooku nag ku ko jox lu toll ni am réew bu la ko yorelee boo sàgganee réew mi dana xëy boy loolu bu nit ñi xam ko de Sall dañuy jàll ci beneen point muy date des élections territoriales Cour suprême ginnaaw bi nga xam ne daan nañ ko saisiroon ci boobee mbir ñoo lànk ñoom ñoo defoon lu nu mel ngir ñu jàpp datu élection yi waaye daan nay lànk boobu lépp requête maanaam kon élection yi delloo na kàddu gi ci loxoy exécutif bi waa Pastef nag nee nañ da ngeen nangul jàpp date parce que pareegu leen
xam nga ñun dañoo tëluti élection parce que ñaari at bu ko Ousmane Sonko yàqee réew mi ak njabootam. xëyaat bëgg ñoo sóobaat ci élection. am na lu tax xam nga lu tax waaye defal nànk rek xam nga lu tax élection mënta ñàkk dana am mais xam nga lu tax. dañuy toll ci am réew foo xamante ni maanaam dañoo tëlut dem di defi élection di perte ay milliards ak di perte temps. parce que xam nga lu ñu soxla tey jii ñëpp yéen a ngi koy wax naan réew mi dafa mitti carburant bi ñi naan dañ ko war a wàññi. ñi naan train de vie bi dafa seer gis ngeen ko nawet baa ngi nii inondation yaa ngi nii ñi ngi naan ñun ñi Touba gi ñu ngi naan dañoo soxla ndoxum naan. ñi ngi nii suñ tali yaa ngi nii baaxul léegi lan lañ ñuy sóobewaat ci élection ñun tey jii par exemple li ñu doon sóobe ci élection ñuy dem di wate ji waat kii ñu wateel nañ ko ba pare mooy le président de la République mu jiite réew mi collectivité locale yi maire ya fa nekk ña nga fa est-ce que comprendre nga li ma la wax seeni gox ak seeni dëkk ñoo leen wóolu jox leen ñu jiite collectivité locale yooyu tëlaguñ ay élection xam nga lu ñu tal pour ñu fexe ba jafe-jafe yi réew mi nekk lañ nar a jël di ko perte ci ay élection ñu def ko ci réew mi ñu stable réew mi nit ñi dund gu baax nekk ci infrastructure yu baax paj mi baax càmm gi baax napp gi baax ndox mi doy courant bi doy ci loolu la ñu tal mais tëlatuñ xëy sóobuuti ci élection parce que xam nga tax muy yàkkamte sóobu ci élection yi parce que amoon na gab bu mu copte woon ci boppam te gis na ni 6 mois yii ñu génn nii 3 mois 4 mois yii ñu génn nii gis na ni wàgg bi nga xamante ni maanaam mi ngi démissionné ci moom kenn xamul nu mu toll léegi nag mu ni naa profité parce que bala maa comme nit ñaa ngi may commencé nand te xam naa ne bu ma demee fii ak décembre sama mbir wóoratul ci assemblée nationale bi nga xam ne dama ko foqarti téye ko mën nañ koo tas bu boobaa ma perte parce que dootuma am benn branche bu muy sukkandiku te bu ma yoon soxlaa bu boobaa attention de 83 personnes yi faatu woon da ngaa jàpp ne maanaam lu ñu ko lijjanti ba léegi danañ ko lijjanti de. da ngaa jàpp ne Ousmane daf cee laale. appel à la ku ko def Ousmane Sonko moo fi taxawoon fii ni nañ leen dem delloosi ji Macky Sall ca palais ba def ko ni ñu def Samuel Doe du moo waxoon loolu. mais moo ko waxoon wala waxu ko. moo waxoon ni fii ba muy départ Ziguinchor moo waxoon ni bu ma yeggee ca palais ba laa jëm Macky Sall damay defante ak moom du loolu moo ko waxoon fii. ni faale wu ma police faale wu ma gendarmerie faale wu ma justice Ousmane Sonko du moo ko waxoon fii xas fi magistrat yi xas fi procureur yi xas fi police xas fi gendarmerie. ni leen yéen ñëpp dégage faale wu ma leen. mais loolu rayul kenn. mais Ousmane Sonko moo waxoon loolu moo ñemel ñii am fit ba mu woowoon leen ne ñeen delloosi ji Macky Sall ku leen woon Ousmane Sonko Ousmane la de. ki dem di sàcc oto bi ko xam ni moo yóbbu sàcc bi mu dem sàcc bu ñu jàppee ña sàcc waa ka yoroon oto ba di dawal duñ ko jàpp. dañ koy jàpp. kon ñi nga xamante ni maanaam ñoo bëggoon a dem delloosi ji Macky Sall ni dañuy taal Auchan yi taal station yi di film kër yi jàmbur yi di ko taal di taal parking yi jàmbur yi di jël ay cocktail molotov di ko defar di ko sànni te ñoom ñoo waxal seen bopp de. am na seen benn militant bu nekk ca Amérique moo ni def naa ci xeex bi 3 milliards yoo xam ne ay cocktail molotov ak ñi nga xam ne maanaam ñoo doon taal ñoom laa ko jox 600 non 1 million d'euros la wax quoi xam 1 million parce que 3 milliards 1 million 650 millions de francs waaw xaalis bu bari moo ni def na ko ci te kooku ci du bokkul ci ñoom Ousmane Tounkara waaw bokkul ci ñoom ak ñeneen ak ak non ci ñoom la bokk ci Ousmane Sonko ci la bokk wax na ne def ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo doon financé xale yi pour ñuy taal loolu dégg nañ ko fii loolu nag kan mooy seen njiit Ousmane Sonko mais ñi waxoon loolu pourtant ñi waxoon loolu am na kenn koo xam ne ba tey mi ngi ci gouvernement bi di le ministre Alioune Dione bi nga xam ne nee na Bambey moom moo daan génnee xale yi ñuy taal pono yi ci kaw tali bi et pourtant yéen la àndal ba tey non defal ndànk manifestation man mii génn naa fi xale ñu taali pono ci kaw mbedd mii manifestation taali pono ñu dikk régler situation bi loolu bokkut ak nañ leen dem daggate ji nit Ousmane Sonko loolu la wax nañ dem génne Macky Sall ca palais ba daggate ko def ko ni Samuel Doe daggate wuñ ko def ko par ay morceaux buñ ko def par ay morceaux dagg ba loolu lañ ko def Ousmane Sonko loolu la wax ne nañ xale yi kaay leen ñu dem defi Macky Sall loolu la wax de ba pare ñu financé ay xale yi cocktail molotov yi yéen ñëpp koy gis ngeen image yi fii ñuy defar ay cocktail molotov dóor ko ci ay koy policier ñu tàkk dóor ñàbb brique dóor ko ci ab policier mu nërmelu ab gendarme boo xamante ni maanaam sëñ bi maanaam dagg ab loxom loolu lépp def nañ ko fii ci manifestation yi te ñoom ñi ñoo ko def manifestation yi moom léegi nag loolu Ousmane Sonko xam na bu baax li koy xaar te xam na ni ëllëg dina ñëw te loolu kenn man jàpp naa ne njaboot yi famille victime yooyu waruñoo toog di seetaan loolu Ousmane Sonko continuer di dund nii ci seen kaw ba pare combat bu mu jël ngir photo yi boppam bi mu jël askan wi sóob leen pourtant ñoom nee nañ man jàpp naa ne loolu waruñu ko nangu ñoom nee nañ loolu rek lañ bëgg mu leer moo tax sax ñu bëgg Macky Sall mais buñ bëggee mu leer kay loi amnistie bi Ousmane Sonko du moo nekk assemblée nationale moo fa nekk député yi 130 député nga fa yoo xamante ni bu leen dugalee loi amnistie bi ngoon ñu wate ko ñu dindi malaanu kiraayam ñu dem devant le justice na ko def loolu koy jërul laam-laame kenn ci ñu ko de moom moo fa nekk na ko def ñu dem devant la justice fan yi mbirum Adji Sarr judduwaat na déglu nga leen Ndeye Khady Ndiaye wax ci mbirum xam nga mbirum Adji Sarr ba tey moo dikkaat yi lii xew rek parce que Ousmane Sonko moom man musuma toog sax di wax ci affaire Adji Sarr Ousmane Sonko parce que man benn mooy Ousmane Sonko bañ ne Ousmane Sonko dafa demoon Sweet Beauté Ousmane Sonko taxaw xëy ni man musuma faa teg tànk
man Modou Sall nay la dama ne wax na dëgg de parce que kilifa la wax nañ ko génn na weddil boppam kii li mu wax gëm naa ko man gëm naa ko waaye Ousmane Sonko moo xëyaat ci suba ga woowaat télévision yépp ñu toog di dégloo mu ni leen man kat dem naa fa ñaari yoon laa fa dem te ba ma fay demee itam maanaam benn loxo lañ doon jël sax waaye for moom nee na ñaari loxo la jël waaw ñeenti loxo la far jël moom nit ñi bu ñuy maasaas di jël ñaari loxo far mu jël ñeent moom moo ko waxal boppam man waxuma parce que nee na ay douleur lambert moom moo ko waaw léegi Ousmane mu am ay douleur lambert ba mënta Ousmane mu am ay douleur lambert ba muy nekk opposition maanaam mënta toog mënta liggéey mënta def dara léegi Ousmane moom danañ ko jël di ko jox suñu réew mi mais si fajul ba tane quand même kon da xëy na salon baa ko faj ba mu jógee ci salon baak léegi daal diggatuma fu mu demee moom ci ay salon de massage wala fu faju je moom kon xëy na aji faj na ko léegi nag Ndeye Khady Ndiaye itam Ndeye Khady Ndiaye li mu wax dëgg la parce que xam nga lu tax dañoo tolloon ci situation boo xamante ni Ndeye Khady Ndiaye lañ doon wax naan Ndeye Khady Ndiaye da doon protéger Ousmane Sonko wala da doon protéger boobu dëgg la parce que xam nga lu tax dañoo tolloon boobu foo xam ne population bi dañoo defoon wenn vague même boo nekkoon ci dëgg xam nga gis nga suñu armée bi léeg-léeg police dana def intervention fenn xam ni am na doole yi mën a def riposte mais du ko def parce que gis na vague bi population bi def mu def recul. parce que benn sang lay bañ ko. dégg nga léegi nag Ndeye Khady Ndiaye foofu itam ku intelligent la parce que fi situation Sénégal tolloon sénégalais yi ak xale yi kenn mënu leen a wax luñ gëm. booba Ndeye Khady Ndiaye li mu mënoon a def rek mooy jël recul ànd ak Ousmane Sonko parce que li ñu naan ba borom bi wax Moussa ak Arouna ni ngeen fekk fi xam na ci yar ak teggin du woon lu ñu ànd. waaye pexe ngir gën ko màkk mën a sàkkal pexe mais comme Ndeye Khady moom découvrir nañu Ousmane ba xam Ousmane mooy kan te xamoon na booba lim capable te gisoon na sénégalais yi ni li Ousmane capable sénégalais yi ànd nañ ci ak moom te xamuñ ci dara Ndeye Khady yoon woowu la mën a jaar pour porter Ousmane Sonko parce que 83 personnes génn nañ ci àdduna bi ñu demee est-ce que du mal honnêteté parce que 83 personnes génn nañ ci àdduna est-ce que Ndeye Khady Ndiaye mën na wax déedéet kay booba loolu rek la mënoon def parce que booba moom bu defaatoon leneen moom ci boppam mënoon dafaa des nag te boobaa du ñu arrangé ndax bu boobaa bu ñu dikkee ba toll fii ñu toll tey ci Sénégal suivi bi du mën a leer léegi nag comme nag yàlla def na Ndeye Khady Ndiaye moom des na ba suivi bi mën a leer te génn na wax li mu wax léegi nag justice moo ci des ndax fi ñu toll nii Ndeye Khady Ndiaye am na lu ko protégé mooy la woon moom ministre de l'intérieur Makhtar Cissé mi nga xamante ne bii barki démb dégg nañ ko Kaolack la mu wax keroog itam déggaat nañ ko li mu wax fii ci cérémonie officielle màggal gi mooy ni réew mi moom dootuñu nangu mukk nit di ko perturbé dootuñ nangu mukk nit di ko yàq dootuñ nangu mukk nit di fi def naka sa du noonu wala nit di xool li nga xam ne mooy nafsu bakkanam mu topp ko ci lu ko neex tax mu bëgg a yàq réew mi loolu moom wax na ko mu leer nañ te ku xam Makhtar Cissé xam ne Makhtar du caaxaan kon léegi Ndeye Khady Ndiaye bi mu dégg yi loolu nag ci la xam ne maanaam nag léegi état am nañ état nag état nag taxaw na parce que am nañ ministre de la justice bu leer boo xamante ni bi xam nañ kenn yëbbu ko am nañ ministre de l'intérieur boo xam ne mën naa protéger doomi réew mi ci biir dëkk ba nga xam ne kenn du dal ci kaw nit ci loo xam ne maanaam dëggoo ko ci loolu léegi nag ci la Ndeye Khady ne nag léegi nag dëgg moom yëmut ak ay fen léegi nag lii dëgg gi nag naa ci ñëw Ndeye Khady nag am na lu mu junj am na lu mu wax ñi ngi xaar parce que jàpp naa ni loolu moom waa Pastef li ñu wax mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa feebar frère Diomaye ñoom ñoo ko génnee réew mi est-ce que nekkul ñoom ñoo ko jox alal moom moo tax mu wax lu ni mel gars yi en tout cas jàpp nañ ni Ndeye Khady Ndiaye dañ ko fay waaw xam nga ñoom seen manipulation yooyu ak maanaam seen sos yooyu ñu nekkee ak maanaam waxtu wu nekk maanaam ñuy dëpp kees gi di wëlbati ko di waxaat leen loolu yàgg nañ ci loolu moom ku leen miin ku miin waa Pastef xam ne maanaam wëlbati ay wax loolu yàgg nañ koo def loolu nag wax la rek mais lay jëf ji ca biir nag bu boobaa ñun loolu la ñuy xaar parce que wax lu dul dëgg ak weddi ay wax ak sos loolu tax maanaam nit ñi gedd Pastef gedd waa kër Ousmane Sonko jël leen teg nee parce que lépp lu ñu fiy waxal nit rek maanaam mënuñu cee fexe ba am ci firnde loolu nag nit ku ko jikkoo wax dëgg yàlla ay la yéwén dénk ko responsabilité wala nga di ko bàyyi xel ci dara dafay jot nag nga teg ko ne la te jël beneen yoon Modou Sall li ñu cërale woon ci waxtu jeex na xam naa waxtaan bi nag gàtt na lool waaye temps bi 30 minutes la waroon doon ëpp na ko sax parce que waxtaan bi fi mu tolloon loolu moo tax mun ñu ko woon a dagg dañ lay bàyyi bu fekkee am na kàddu yoo xam ni bëgg nga ko yëkkati laataa ngay tàggatoo nga daal ko yëkkati bëgg naa nag jotaay bi moom mu doon jotaay boo xam ni bëgg ma daal ngay gëj ci kër gi waaw jërëjëf li may tàggatoo rek mooy pour sénégalais yi nañ xippi seen i bët te xool parce que wax naa ko gis nga ñun réew mi nekkuñ fi pour xeex nekkuñ fi pour reyante dañoo nekk ci réew mi pour defar réew mi dëkkee réew mi te war nañoo xam ni réew mi ay rangoñ ak i bàmmeel la ko mag ñi jënde ba mu yegg si fii kon nag duñ seetaan mukk muy nax saay nañ bàyyee xel ni nit koo xamante intérêt boppam wala bëgg a toog ci nguur jaral na ko lu nekk wuruñu koo topp ci bëgg toog ci nguur googu wala intérêt boppam tax maanaam nit ñi bëgg a sacrifier seen bopp parce que Sénégal lu ñëpp la ñëpp ci bokk dama ci profité rek maa ngi wax léegi nii la ci affaire inondation bi ci laa ciy daaneele
ku ne gis na jafe-jafe yi nga xam ne moo xew Touba tey jii bu ñu amee un ministre de la République muy monsieur Cheikh Diba yëkkati lu mat 125 moto pompe ñu ne nañ génne ndox yi ci kër gi parce que problème bi mooy lenn lu nekk ak lam tollool bërki démb ci suuru gàmmu gi yónnee na waat na yeneen 150 moto pompe yoo xamante ni dañ jëkk teg ko ci yu bokkut ak 125 yu njëkk yi pour ñu ne nañ ko jox nit ñi xooluñ ci am militant kiiraay xooluñ ci militant Pastef xooluñ ci militant APR xooluñ ci kenn parce que dama ne état mooy état ñëpp la jabote boo ko bëggee yow moo la jabote boo ko bañee yow la jabote day del si waat ci li nga dox naan am na ñu génn Ndeye Khady Ndiaye yóbbu ko mais ab sénégalais bu mu mën a doon boo feebaree képp koo xamante ni ab citoyen bu nekk ci réew mi te yàlla may la wala nga am benn ndomb ak tànk goo xam ne mën ngaa jàppale nit ki war nga ko def léegi ñii nga xamante ni maanaam ñooy Pastef waa Pastef yi nga xam ne dañoo bañ président de la république bañ Cheikh Diba ba pare mu leen di dimbali di leen xeetali ci ndox mi te boo xoolee waa Pastef xam nga li tax nga xam ne ñoom ñu garaaw lañ gis nga dañ doon góorgóorloo daaw bañ nekkee ci pouvoir bi mais tey jii xam nga ne loolu ñu def gëmuñu ko tey jii ba léegi ñu ngi ci nguur fonds assemblée nationale bi ñaata la Ousmane Sonko ngi am assemblée nationale xaalis sëñ Cheikh Thioro bii tey jii xaalis bii mu tëdd nii ak assemblée bee mu nekk lu tax dimbaliwut askan wi lu tax El Malick Ndiaye Cheikh Thiat mi ngi assemblée nationale dafay xaalis nekkutoon troisième vice président assemblée nationale kañ lañ ko fa jëlee bërki démb mais mi ngi gagné bokk ci groupe parlementaire ba mi ngi am xaalis war naa mën a jàppale askan wi mais gëmuñu ko parce que jàpp nañ ne lii ñu yor fi ñu toll nii maanaam bu ñu ñàkkee nañ ci tëdd Ousmane Sonko mi ngi waaye defal naa ko rek Ousmane Sonko Diouf Lambaye mu ni Cheikh Diba moo ko doon jox Ousmane Sonko laal defal naa ko Ousmane Sonko mi ngi ki fonds mi ngi ay fonds assemblée nationale joxu leen ci ngir ñu dimbali waa Touba li muy wax bu ko gëmoon mi ngi 50 millions yi assemblée nationale yooyu ñu koy jox bëgg nga bërki dem mu ñu wax ko na ci jël xaalis jox Cheikh Thioro ni ko dama jënd mi seen nga jàppale waa Touba mais bëgguñu loolu duñ ko def moo tax waa Touba war a xam ni Ousmane Sonko ak ñoom waa Pastef yi amuñ ci ñoom soxla bu ñu leen soxlaa lañ leen di bëgg a jël rek utiliser leen bu ñu leen soxlawut dañ leen di jël sànni ca mbalit ma kon loolu bu ko ministre Cheikh Diba defee yónneewaat yeneen 150 moto boole koog nag ay machine moulin yoo xamante ni maanaam jigéen ñi seen transformation yii nga xamante ni moom la ñuy def muy mbootaay yi ak regroupement yi 200 machine moulin la jënd indil leen ko mi ngi fii tege ni bu ngeen demee ba nawet bi passé na ngeen organiser jigéen ñi ak mbootaay yi ak regroupement yi ngeen jox leen machine yooyu ñu dimbali seen bopp laajuñ leen ci dërëm de pour ñu dimbali leen ba nga xamante ni maanaam yor gën ak kuur di dëbb di yàq seen loxo yi ak di kànd ak nit ñi di tëx loolu day jeex parce que dañoo jëm ci monde boo xam ne maanaam dañoo war a jëmaat ci beneen phase boo xam ne maanaam dañoo xam ni modernisation dafa xew léegi nag loolu bu ko ministre bi defee dañ ko ci sant di ko ci gërëm man dama maîtriser ndoxu Touba bi parce que xam nga lu tax cas yi gën a ne critique Touba bi ndox mi di am bi fi Barthélémy Dias di ñëw yéen ñëpp yéen a ngi fàttaliku 7 machine pompe yoo xam ne machine yi 500 la ak machine yi 300 man mii lañ ko teg ci sama loxo ma di ko coordonné ànd ak waa Jonatu yi fii ànd ceeg sama équipe ñu teg 45 jours kon ndoxum Touba lay génne nit ñi ci jafe-jafe xam naa ko nañ leen ciy génne jafe naa ko procédure d'urgence bu am boo xam ne war nañ cee def urgence pour génne nit ñi xam naa ko kon machine yu ndaw yi nga xam ne moom la ministre bi indi ñu ci jàppale nit ñi lii lañ tollool pour def ko parce que même boo doon jël lépp di ko jël ban réseau nga koy abaqué amoo réseau boo ko abaqué parce que boo doon pompé fi ñu toll nii ci réseau bi dañuy xaar bassin bi wàcc ñu doog a pompé gis ngeen yéen ñëpp bu tawee dañuy wax ni nañ xaar bassin Ngélambu bi wàcc bassin Kër Ñang bi wàcc pompage bi ñu doog a pompé mais ñi ci kër yi mënuñoo xaar loolu ñi ci kër yi moom dañuy fas yi jënd ci loxo parce que xale yi far nañoo togg am na ñoo xam ne seen i fonds amuñ fu ñu demee toilette léegi laay romb ci gaaras Daara Jolof bi ñu wax ma ci loo xam ne lu daw yaram la mënu ma ko wax ci télé ci gaaras bu fees dell ba nga xam ne toilette yi kenn mënu faa dem léegi nag ñun buñ amee lu mel noonu ñu yëkkati ay moto pompe gaaw yóbbu ko fa pour ñu mën a évacuer ndox moom mais loolu du sant yàlla te loolu lañ def ci gaaras Daara Jolof loolu lañ def ak volontaire inondation yi ak ñi nekk ci population bi ci dëkk bi yëpp kon loolu dañ ciy jaajëfal état Sénégal mais di ci jaajëfal nag Moustapha Diouf Lambaye ak Mohamed Cissé ak Moussa Thioune ñoom ñi nga xam ne ministre bi doyloo na leen wóolu leen ñooñu doomi dëkk bi lañ ak ñun ñi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñoom ñun duñ dugg ci dëkk bi foo xam ne maanaam dañuy laajte déedéet ñun fuñ dëkk ci dëkk xam nañu kenn ubbaluñu bunt kon luñ bëgg ci dëkk bi bu fekkee nit ñi maanaam ànd nañu ak seeni xel xam li leen di jariñ ëllëg danañ ànd ak ñun ci li ñu nekk waaw di leen jaajëfal it aussi itam nag di leen sant di leen gërëm kër gi du ma fi gëj comme ni nga ko waxee parce que sunu kër la te vraiment yéen ñi nga xam ne maanaam yéen a yor seen yi nga xam ne yéen a nekk Touba man damay wax ni li may départ taal sa moto dem Dakar dem di toog ci yeneen télé yi ak yeneen rajo yi toog ci seen yi di ko fi waxee ñu may dégg man moo ma gënal parce que man lii laa am jërëjëf waaw jërëjëf Sall kontaan nañ lool ñu amoon mbégte dalal ki nga xam ne moo di Modou Sall Nayler yaakaar naa moom ci département bi li may wax kenn dootu ko présenté ci taxawaayam donc mbégte la ñuy am honneur la aussi ci ñun bokk ak moom jotaay bi waxtaane ak moom li nga xam ne moo di réew bi li ma wax bëggoon naa jotaay bi gën a yaatu waaye xam naa ne Sall moom du fi géej dinañ organiser ay yeneen jotaay yoo xam ne dinañ toog am ay occasion waxtaane lu bëree bëri ci li nga xam ne moo di réew mi noonu lañ koy defee jamono bu nekk ñi ngi ñaan ngeen abonné chaîne bi activer cloche notification bi di leen jox dig daje ci yeneen i numéro jërë ngeen jëf
L'information fiable en un clic. L'information fiable en un clic.